xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Clédor Sène di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Clair Vision waaye tamit di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci Birame Diop di ministre des forces armées ba kookee porté plainte daal di koy jëmale ci jëmam li ni mel sababoon na ci mardi bi ñu génn ñu téyewoon ko daal di koy placé en garde à vue ci réew mii di Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne juróom benn weer ci ginnaaw kii di Clédor Sène dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi daa jëloon suuf soo xam ne ci wetu palais présidentiel la daal di nekk te mu toll ci 4000 mètres carrés daal di koy jébbal akub doomu homme d'affaires biñ dippee Gabi Perez mi nga xam ne akub israélien la benn ci bandi yi nga xam ne moom ak Macky Sall ñoom ñoo doon jokkalante nee nag ginnaaw ba président Macky Sall jëlee 4000 hectares yooyu daal di koy jébbal doomu Gabi Perez bi ne kookee en retour dafa tabaxaloon réewu Sénégal direction de la gendarmerie bu daal di nekk ci caserne Samba Diéry Diallo waaye tamit kii di Clédor Sène daal di wéyal ne ginnaaw ba président Macky Sall di daan amal li ni mel kii di Birame Diop di actuel ministre des forces armées ci waxtu boobee moom moo nekkoon chef d'état-major des armées nee nag kookee di Birame Diop yëgoon na mbir moomee waaye tamit ku xamante woon la moom ak famille Perez di akub famille boo xam ne famille mafia la li ni mel nag moom moo sababoon kii di Birame Diop di actuel ministre des forces armées porté woon plainte kii di Clédor Sène li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Clédor Sène ginnaaw bañ ko convoqué woon mardi bi ñu génn ba ko enquêteurs yi dégloo ba noppi dañ koo mujj woon a placé en garde à vue waaye nag ci mercredi bi ginnaaw ba kookee di Clédor Sène jéggaloo jëmale ko ci jëmm kookee di Birame Diop li ni mel moom moo sababoon ci mercredi bi ñu génn maanaam démb ñu daal di bàyyi kookee di Clédor Sène mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.